salaamaaleykum dalee na jàmm ci DK Dakar sàccu moto yi nekk de mbir moo xamante ne moo ngi jël ampleur de plus en plus bàyyiwuñu guddi bàyyiwuñu bëccëg la dernière en date moo di dafa am benn moto boo xamante ne dañ koo sàcc ci devanture ancienne bii di Prius Doré Prius Doré bi nag moo ngi nekkee sa Patte d'Oie waa ji ngeen gis ni animal moo def ñaawteefi dafa dugg ci biir jënd lu muy jënd ba mu paree bay génn ci la gis moto bi daal di def ay mbiram balaa ñu lancer vidéo bi ñu leen di ñaan ngeen like vidéo bi ngeen partager ko ngeen jox ñu seen xalaat à travers les commentaires ci suñu dem. comme ni ngeen gisee Wally sàcc moto bi moom moo sol capuche bu verte bi moo ngeen di gis ni en bas à gauche. comme ni ngeen ko gisee Animals dafay mimer que ne dafay waxtaan téléphone mais nekkul leen lu dul diversion pour jéem a jege moto bi. nes tuuti am xale bu ko jege pour ñaan ko peut-être mu nekk taalibe wala xawsa. dafa jël moto bi daal di dem ci côté mur bi pour ñi nekkee ci biir bañ koo gis. comme ni ngeen ko gisee Animals waa di nekk na koo xamante ne il est extrêmement efficace ginnaaw ba mu defee lu muy def ba pare ci la daal di jël moto bi daal di dem yoonam. jamono ji nag borom moto bi moo ngi koy wër di leen def beneen numéro en commentaire épinglé pour képp koo xamante ne da nga am information ci waa ji nii ñoo ngi leen laaj nag seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàttee abonné wu ngeen partage vidéo fekkee ne apprécié ngeen je suis ñoo ngi waxante ba beneen ci DK Dakar.